Assalamualaikum mbokk internet Lutte Info Boss Media TV ñoo leen di ziar ku nekk ci pro sant tey dañoo ñëw ba Grand Médine fii seet fi benn daanaan benn champion ñu naan ko John Waly toj na arène bi toj na mbapat bi mais li simple bi tamit ko ci xool gis ko si fan yi moo ngi koy dëbb terrain gaal gi si dëkk yi moo ngi koy dagate day dem ba quart de finale demi finale fan yi la jël na fi benn sëll bu ndaw John Waly ñoo leen nuyu di la ziar. Ali ñoo lay fay di la wax bismillah bismillah ne wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Ibra borom ñaamar suñu wasila ñu ngi lay sant bu baax di la jox sa waajuwaay di nuyu axlu fii nga ñu fekk muy Grand Médine fii ci Esso ci café gi waaw di nuyu ñëpp di jox ñëpp seen waajuwaay di jàll bi suñu dëkk suñu village Mbewaan di sant Bawal bu baax di sant waa Mbewaan di sant Bawal di sant waa Grand Médine ñëpp parcelle 1 ba 26 Grand Médine Cambérène bi yëpp di leen sant bu baax a baax. fii ñu la fekk mooy fat fii mooy Grand Médine ñu gën koo xam ci CEM waaw soo xoolee biir Grand Médine fu ne dafa am ay quartier quoi mais fii Esso la waaw fii Esso la ñu ngi ci café Esso bi nii avance BRT bi waaw foofu nga ñu fekk nii ñu toog ak waa am di jàmm yeeg waaw soppe yeeg ñëpp xam nga tey moom soo xoolee heure bi ndax midi ñëpp liggéey nañu mais de toute façon gis nga booy ñu ci bëri dañu bàyyi li ñuy def yëpp waaw affaire dañu bett sax mais ñu ne lu ne ku ne ñëpp a ngi si loo xam ne dañ ko war a mën a wax xam nga partagé ko ak gars yi waaw wax ko ñëpp xam ko loolu moo tax ñu ne mooy loolu nañ ñëw def interview bi fii rek. John Waly est-ce que mu ngi expliquer ban sorte nga mujjee def sa lamb. waaw bi sama sorte mujj naa def sorti nag mais lee mu def yàggul dara mais lee mu def 1 an ndax lee mu def 1 mois ay 6 mois lay toll rek. waaw ci laa mujj a bëri arène waaw mais bi ma bëree arène dama ñàkk. waaw mooy sama première défaite nag boobu tey xam nga gars yi moom te arène dafa am nu ñuy dox. dafa am beneen slogan bi ñuy dox. waaw man def naa 4 combats. 4 combats 3 victoires benn défaite. waaw def naa 4 combats 3 victoires benn défaite. yow kan ak kan. waaw bëri naa Dias Bordeaux bëri naa bébé armé bëri naa engagé bëri naa bul laal. bu laal moo la mujjee daan. non non engagé moom moo mujjee daan. engagé ok. moom mujjee daan waaw. léegi nga jóge ci defet moo tax gars yi jëruñ la. waaw jóge ci defet moo tax gars yi ñëwuñu ndax man moom xam nga ne man moom. mbër muy bëri laa. waaw man moom mbër muy bëri laa. ndax defet du ma teree bëre ndax gis nga waaw bi saison bi tijjee ba tey dama tàpp sama simple di wàcc ci àll bi. waaw di naru di jël ñu may daan gis nga bi ma yàggee ñib si sax yàggul contact naa bi contact waree après ma ne gars yi ndegam man toog naa fii gars yi du ko ne John Waly mu bañ. as moo yor sama licence te assisé lu waay gàtt dégg di xam ne ménageur bu mag la di ko sant bu baax à passage. di ci sant sama coach américain di xam ne kooku coach bu mag la. waaw di sant ñi may jàppale bu baax a baax gis nga bi ma génnee ci àll bi ren def naa presque 7 sorties waaw am naa 3 final. ñaari dama ko jël benn bi dama ko perdre. gis nga dimanche bi passé maa ngi woon terrain gaal gi Thiago Faye moo ma génne foofu quart de finale waaw kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax li gën a métti Dakar nag ba mën a bu ñu fiy jël boobu tey gis nga dañoo ñëw rek ñu yéegal ñu ci poids lourd yi ndax jëruñu daw gàddu bëre ñu fi poids léger bi ñu ñëwee carrément rek dañu yéegal ndax poids bi da ciy suyee waaw te dama ne leen mbër ak poids mbër ak doole te loolu moom bu dee mooy tax ñu may yéegal chaque jour du ma wàcc waaw ndax man dama bëgg di compétir dama bëgg di entraîner am doole ndax mbër boo entraîner heure boo yéegee ci balance day fees day feeñ te loolu mooy suyee ci sama carrière moo tax ndegam gars yi yéegal nañ ma poids lourd rek dama koy sant yàlla bu baax a baax te heure bu ma defee sortie wax dëgg yàlla du ma daanoo premier tour du ma daanoo pour deuxième tour heure bu ma defee sortie Dakar quart de finale huitième de finale te loolu dama koy sant yàlla bu baax ndax gën ngaa ndaw dañuy doon ay 62 litres ay 65 litres soo demee ba nga xam ne da ngay des ci 8 personnes yi wala nga des ci 11 personnes yi wala nga des ci 14 personnes yi loolu da nga koy sant yàlla bu baax a baax a baax di ci sant suñu waay écrit bu baax a baax a baax
di ci sant waa Grand Médine di sant waa Mbéwane surtout waa Mbéwane di leen sant bu baax a baax di leen jox seen waajuwaay waaw noonu la demee. est-ce que nekkoo si lutte simple ba nga gën a focus. waaw du question gën a focus sax mais da di sama maam dafa am lu ma daan wax lu bëree bëri loo xam ne dama koy bàyyi xel soo waxee ñu ne la waaw nawetaanu mbër mooy mbabat. waaw de toute façon toog naa di entraîner bàyyi lu bëri ndax làmb. waaw loolu mënoo toog di xaar combat arène. ma ne ko ci mënoo toog di xaar combat arène de toute façon li ngay def mooy di compétir bala ñëw fekk la ci nga xam ne lu ñëw du la bett. nii bu ma gisoon combat bu yàqu dimanche damay bëri ndax pare naa si lépp. waaw bañ naa ko ba samay bagage dama am ñaari partie am benn côté bagage yoo xam ne pour mbabat la am yoo xam ne pour arène la buñ ma fëggee mbabat lu mu sori yooyu laay jël saak boobu dem bu dee arène lu temps bi gàtt damay dem bëri ñëw ndax loolu miin naa ko bëri dafa bokk ci man. waaw loolu dafa bokk ci sama yaram man dama ko bëgg. voilà loolu dama ko bëgg trop. mais nii tey ban booy nga teg bët. tey jii non fi ne nii kan nga soxla yow. fi ne nii moom man bu ma toogee fii naan la kan laa soxla. mais il faut tamit day gën a bëri ndax gis nga sos de dox nañ fi suñu combat bu jàmm gën dox nañ fi suñu combat ba mu des lu jël avance. waaw ñu dem naan ko ay booy bi dafa tàng xam nga booy bi ci li mu jógee boo dalee ci kawam dina la defal bagage mu rocceeku waaw am na nag koo xamante ni ñëpp dañ ko fi bàyyi muy conteneur ñëpp bàyyi nañ ko fi nañ ma ko jox ndax man fi ne nii maa moom ñoo taxawaay ci duo man fii ñëpp dañ ma fi bàyyi ñëpp dañ ko fi bàyyi ndax man lefe-lefe yi sax bëgguma bëre ak ñoom waaw man bëgguma fee bëre benn lefe-lefe ku toog ci sa gaale nga tëdd ndax mbëri ku wéet xamoo sa bopp ku ci toog xam ne yow mi lefe-lefe nga lu nooy ngay bëgg dama naan la defal gauche ndax man dafa am ñaari yoon dama am gauche am droite bu dee lefe-lefe nga dama naan la defal gauche waaw bu dee jàmbaar nga nag ma teg la ci raay bi droite bi ndax man sama fort gauche la mais bu dee lefe-lefe nga rek dama naan la defal gauche waaw ndax man jàmbaar yi laa fi nekkal man boo dee jàmbaar rek maa ngi yow dañuy mën a duyoo ndax man jàmbaar laa man xam naa sama bopp na jàmbaar laa nii may wax ak yow nii dama jógee entraînement nii ba ñëw rek nga woo ma sangu rek génn kon man xam naa li nekk si man benn booy nag boo xam ne dañ lay utal tur fii wala ñu lay utal yoon ndax fii du yoon fii canal bu yàqu la oto du fi jaar moto du fi jaar saret du fi jaar tàng nga fi mën a jaari te boo dofaloo da ngay tarngis kon man sama yoon dafa metti te maa ci biir nag di xaar gaa yëpp waaw koo xamante ni mbër nga mas nga takk ngem man fi ne nii bàyyi ma fi nit ku mës a bëreeg ku mës a bëreeg ku dem école sax buñ ma ko indilee mu takk ngem ma bëreeg moom foofu laa toll fi ne nii waaw ndax fi ne nii man sonn naa trop CNG demee naa fa nu ne da nga fay dem adversaire naa li sumekul xam nga solal yére solal jàllaabeeg da ngaa tegle dem naa fa sax sumeku mu gën a metti ci man adversaire bi ñu ma fa mujj a wooyee semaine bi passé dama dem mu ne ma da ngaa tegle ma sumeku coach soom ne ko carrément kii doo ko jël ndax kii boo ko xoolee rek nga xam ne kii dafa compétir ba ñëw boo ko jëlee dalay daane far ma ne ko loolu moom force la fi ne ku ci bañ a daanu bul jël John Waly ndax fi ne damaa soxla trop dafa am ay kilifa yu nekk ci sama ginnaaw am dëkk bu nekk sama ginnaaw ndax man fi ne nii maay borom ñetti dëkk yi loolu ñëpp xam nañ ko soo tapé John Waly rek borom ñetti dëkk yi la lay indil waaw da ngay gis mbeewaan da ngay gis mbeewaan ci kanam gis Grand Médine ci digg bi waaw gis jaxaaw siin kon man foo waruma benn dëkk rek bu lay topp sakantuma koñ rek bu lay topp da nga war a góorgóorlu sakantuma dëkk nag man ay dëkk ñoo may topp parcelle 1 ba 26 Grand Médine di ma topp sama dëkk mbeewaan 37 villages yëpp di ma topp jaxaaw siin 47 villages yëpp di ma topp kon loolu du dëkk yu ndaw waaw dëkk li muy bëri bu doon ñetti kër sax foofu da ngay am nit man ragaluma ci dara mosuma delloo bolo gu biyee bañ naa ko ba ñi may yóbbu stade sax oto yi leen di yóbbu ñoo leen di indi waaw oto yi leen di yóbbu ñoo leen di indi kon man ba ñu ma ci dara promoteur yi nañ ma geesu jàppale ma bu baax a baax jox ma combat ndax fi ne nii loolu rek laa bëgg ñu jox ma combat bu ñu ma joxee combat rek man taxaw naa ci lépp fi ne nii pare naa waaw ragaluma ci dara nag nu mu ñëwee rek baax na mais yaa igri sa ñambur su ne sa ñambur ne Parcelles ak Grand Médine waaw gis nga ngeen jël combat le 15 février bi nii incha allah lan nga wax si bis boobu noonu. diggante ñu Anaconda ak. gis nga foofu laa waroon a commencé sax. saa ñaambur gis nga ni mu mel. ndax saa ñaambur moom ay jàmbaar doo nga fa nekk. bañ nañ ko bu ma ñëwee doon xale nga xam ne da nga ñëw samedi ci igri bi suba di dimanche dañ lay am benn braza bu ñu lay tagal 5 jours. braza boobu mooy mujj a def ci sa yow jàmbaar ndax ñun ay jàmbaar lañu. ndax foo xam ne Anaconda dafa nekk Bécaye nekk fa Alboury nekk fa xam nga ndigal nekk fa Top 5 nekk fa ak ay boy yu bëree bëri boo limee rek da ngay juum ñu ngi ci biir équipe bi ndigal moo daan démb. waaw ndigal di ko wax félicitation ndigal li mu daane loolu la ñëpp di bëgg a daane door mu tëdd. waaw biñ taxawee ma ne ko doom yaay mu ne ko dañoo soxla mu ne ma carrément doom yaay dañoo soxla xam naa ne dañoo soxla waaw ma ne ko kii bul am dara looy ragal ci moom kaw baaba géejawaay la dëkk bi ma jàppee grand frère dem dama ko defaral bagage kon kii pour nga defaral ko bagage du metti ndax oto bagage la waaw gis nga dañ ko defal bagage dem ñëw Bécaye nag moo des Baba Jaxal nag gis naa ko mu def interview ci man di wax sew la naan John Waly lu waay gàtt dégg xam ne kooku dof la ñëpp a ko fi waj ma ne ko dof googu moom dama koy sangoo di ko tëdde di ko reere di ko waxtaane te Baba Jaxal ba moo gën a xam sama dof mu bàyyi ba suuru làmb ji du ma ko may dara te mu ñu may ñu booleeg li ñu yor ndax ñun arnaqueur la ñu yor Bécaye di ko ñaanal bu baax a baax dañuy taxaw ci lu bëri yàlla na ko yàlla defal jàmm Anaconda Bécaye Anaconda
yàlla na ko yàlla defal jàmm. doomu daangu diis na de. waaw doomu daangu moom du problème doomu daanga la rek te daanga dañ koy maj buñ ko jàppee mu xam ne daanga dañ koy maj daanga ci garab lay sax de xam nga loolu gars yi xam ne ko xaw ma déet daanga ci garab lay sax te doomu daanga buñ ko jàppee ala ko daa di jaan yow jaan bu mu la mattee boo yéexee ci médecin yi wala ñu lug la da ngay gaañu te kooku kii ñi mu fi matt ala ko daa ku mu seex du la bàyyi waaw Cobra bu mag bi yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko nuyu au passage waaw te moom xam nga jàmbaar la suñu coach nag américain kenn amul fayam kooku kenn du ko santati dañ koy bàyyi ak réew mi nag ndax réew mi yëpp gis nañu li muy def ci ñun waaw Franc mu ngi fi sa mbokk la am de waaw sama mbokk la am Tafatine la am borom Bawol le géant di Bawol waaw mais de toute façon Franc moom dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek dañ leen di ñaanal yàlla waaw yaaga yeega leen ci bés bi bu baax a baax a baax waaw ndax côté boobu moom Bawol la ak Parcelles waaw dama ci bokk ñaari côté waaw foo si taxawee mais di leen ñaanal bu baax a baax a baax waaw affaire yi moom gis nga comme ni ko gars yi di lee loolu damay dal lu bëree bëri ndax Alboury Kéwél gis nga noonu la ma dale woon waaw damaa dalaat nii dama koy sant yàlla bu baax nag di xam ne ay adversaire lañu du ñu ay ennemi quoi waaw lamb moo leen boole ñu war a mayante xaalis waaw buñ ci demee nañ joxe fula ak fayda waaw mooy loolu ku ci yàlla may ndam xam nga xam ne moom la ñu may ku lu may defet ndax ñoom ñëpp mooy loolu ay jàmbaar lañu kon ndajam jàmbaar moom jàmbaar rek ci mën a dem dañu ay jàmbaar lañu bis boobu ñu ngi ci biir voilà ñu gis kii di président Modou Lo jël xale yi Parcelles yi ku si mel Anaconda ñu Talfa ñu Mbacke Faye gaa yëpp jëlal yóbbu leen France coow yu bari John Wally dox demul ak lan nga gisee loolu noonu waaw gis nga loolu moom dama koy rafetlu bu baax a baax waaw Modou moom mooy suñu président Modou mooy président mbër yëpp ne am na loos da nga bëgg a wax lu bari waaw gis nga Modou mooy président mbër yëpp mën na ko ci Modou mooy président mbër yëpp di ko ñaanal bu baax a baax a baax yàlla kattanal ko waaw yàlla jox ko bu baax a baax a baax li mu mën a téye ñëpp ndax yéen dafa diis te bu ñu la yenee lu diis rek pour nga dox day doon problème ci yow waaw di ko wax nag mention spéciale ñi mu yóbbu ñëpp ñooñu suñuy grand frère lañu ku ci mel ni Petit Lo ci lay tàmbalee Alakonda gis nga Dame Sène waaw Mbacke Faye gis nga ñooñu ñëpp suñuy grand lañu ndeysaan sama xol sedd ji guy nag ñëpp ñu ngi naan jon lu tax 100% bi ci nga bokk mënoo dem mën na leen xoolal yoon dagul yoon te foo gaare oto gis ku fa commencé di dem Modou mënul yóbbu ñëpp ñun ñu fi des dañuy gëm rek gën a focus te xam ne metti na te demuñu waaw mais nag duñ ko xarab duñ ko def dara dañuy kontaan ci moom bu baax a baax ni may wax ak yow nii loolu boo ci tuddee rek damay bég te xam ne samay gannaaw la yóbbu te xam ne waaw bu yoon jeexul rek waxusul du jeex lu mu guddi wala lu mu metti wala lu mu naaj ñun dañuy dem waaw te bu ñu waree dem bu ñu Modou yóbboo dañuy dem waaw loolu jàmbaar la Modou kenn du moom yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw gis nga surtout loolu naaj mooy wax noonu ci côté bi moom waaw lu waay gàtt dégg rek xam ne naaj moom naaj bu John Wally la waaw Modou moom di ko ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko sutura xam nga musal ko ci cat ndax am na yoo xamante ni moom lu mu metti cat mën na ci dugg waaw ñun suñu 100% dafa dëgg quoi suñu 100% amul ay mbiloo mbaaloo ci yoon lañ koy teg waaw ñun suñu 100% ci yoon lañ koy teg te réew mépp gis nañu Modou li mu def journaliste yi ñëpp a ngi ciy wax waaw ñëpp a ngi may wooye fu ne nag jon lu tax demagu leen ma ne app bi moo jotagul rek bu ma fa waree ndéggee ji rek waaw dama fay ndéggee te lu waay gàtt dégg-dégg xam ne ndéggee añ moo ci toog boo ndéggee da ngay añ loolu duñ ko ragal waaw mooy loolu kàddu gu mujj la ngeen tëjee waaw gis nga di sant nag bu baax a baax waaw di sant ñi nga xam ne dañ may jàppale ku ci mel ne Ada Lay borom France waaw dañ koy sant bu baax a baax États-Unis di dem foofu di sant ku ñuy wax Calador kooku dañuy jàppale bu baax a baax ci lépp ndeysaan Kale borom États-Unis waaw Kale borom États-Unis Serigne Diatou Mbaye waaw Papaay Dame waaw lu waay gàtt dégg rek xam ne Dame bu John Wally moom waaw ñëpp xam nañ ko waaw di ko sant bu baax a baax booy Dame di ko wax moom papam jàmbaar la waaw yaayam tamit jàmbaar la suñu waa kër mère Ndiobo ñooñu du ma leen fàtte waaw muy guddi muy naaj kenn du ndékki te ndékkiwu ma kenn du añ te añu ma kenn du reer te reeru ma waaw tey Diatou Mbaye moo aye te tey waaw lu waay gàtt dégg xam ne yaasa lañ ciy def tey moom yaasa lañ ciy def mooy loolu waa kër Papa Tali tamit ndeysaan gis nga di leen sant bu baax a baax ku ci mel ni Amet waaw Maram Mbaj nday jëmbu waaw ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax maanaam kooku dem yàlla bu ko tudd de non kooku sama rak la mention spéciale pour kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm mère Ndiaye waaw mère Khady Ndiaye mère Bintu Diop waaw di ñëw kër imam waaw sama gaale foofu ñëpp xam nañ ne John Wally kër imam mooy këram di ko sant bu baax a baax imam bu mag bi ci réew mi yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko wax ne imam rek coono la waaw di teel a yeewu jàkka ji di defar waaw gis nañ lépp nag Amet Naar doorom mention spéciale pour Amet di ko jox wàcc waayam bu baax a baax di ko wax nag affaire bi jot na de dafa war a takk fi mu ne nii waaw mooy loolu fi ne soxla naa jeeg bu bees tàq lu waay gàtt dégg nga xam ne jeeg bu bees tàq laa bëgg nabi waaw tegal ma loolu ci début waaw yaa ma gën a xam yow bu ci ragal dara waaw yaayam nag di nit ku baax a baax barki yonent bi papaam kooku mënatuma ko fay yàlla na leen yàlla defal jàmm bu baax a baax di sant ñëpp am sama benn nijaay boo xam ne Papa Ndiaye dama koy sant bu baax a baax waaw gis nga mën na ko ci Papa Ndiaye dama koy sant bu baax borom kaaw ba kooku lu ma soxla dama koy yónnee na ma jon defal lii Ibra Diouf mi an production lu waaye gàtt dégg de xam ne kooku mook Papa Ndiaye ay gaayan lañu waaw sama nijaay kooku sama nijaay la
waaw papa Babacar Gueye borom Touba kooku dama koy sant bu baax a baax waa Touba suñu waa kër non waaw mais aw ma lamb mais loolu lépp dama leen di sant barke sëñ Touba Mbacke waaw nag adversaire day gën a métti ci ñoom rek papa Babacar kooku dama koy sant bu baax a baax a baax papa Saliou Sall Touba kooku dama koy sant bu baax a baax suñu waa kër waaw di sant ñëpp di jox ñëpp seen waaj di sant sama papa sama yaay di sant sama papa bu baax a baax sama yaay kooku kenn la ci man sama tante di leen sant bu baax a baax waaw di ñaanal sama benn grand nag dafa tawat jib jon yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla yëkkati delloo ko ci njabootam ndax kooku teddal si la borom kër la waaw di sant ñëpp bébé julde dafa defaat retour sama grand defaat na retour na ko yàlla defal jàmm Abdou Café moom li muy xeeli ci café nii gis nga ko su xelee 4 kaas 3 yi lay jaay day maay 2 yi moom jàmbaar la yàlla na ko yàlla defal jàmm kaas fukki dërëm lay jaayee de moom kaas fukki dërëm mais gis nga ko loolu amatul ci réew barke sëñ Bamba Mbacke yàlla na ko yàlla defal jàmm Baara Mbaye di ko sant bu baax a baax di sant waa Grand Médine nag di sant waa Mbewaan bu baax a baax a baax a baax a baax di sant waa Bourding di sant ñëpp ba fi yaa douze bi di leen sant bu baax Pate Ndiaye yàlla na ko yàlla defal jàmm mu ngi nii sama wet moom jàmbaar la téer la mais su ma ne ko bàyyi lu muy def da koy bàyyi waa li mbay di sant Albouri Étoile Jolof di leen sant bu baax ñooñu ay jolof lañ nag waaw di leen wax ne ñu geesu ma bu baax a baax ñoom ay jàmbaar lañu yàlla na leen yàlla defal jàmm sant naa ñëpp di la sant yow Ali caméra bu mag bi ci réew mi yow yàlla na yàlla defal jàmm yaa mi ndaw sa yaay jàmbaar la aja Ali Happy day,